nuyu naa ñëpp fii laay tàmbalee yéen ci seen revue de presse tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbalee xuy gonjox ma wax leen li xew ci réew mi askan sunu gaal yëgle kaay gi ne duuma leen nëbb leen li planète di tegal ci table ji déglul seka yëgle kaay gi naan man artiste ba tàmbalee woon ci mécanicien mujjee ci musique yëgle kaay gi ne baaxoon loolu te mënoon a yaatala te yaatu wuy ji na boromam ba ñu jébbal ko boppam fa Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar yëgle kaay gi ne ak bëggam ak ni mu gëmee woon Thiès taxawaa Thiès gi yëpp ànd ak moom ay kàddu yu seede yu wér yëgle kaay gi naan man moom kay ñëpp ànd maase booloo dëggal ak mbaaxam ak bari jàmmam am fulaam ak dignité gi nekkoon ci moom seka ubbil yéene kaay bi Thiès Info yëgle kaay naan man moom koy ku gëman boppam la di ay kàddu yu nu taataane ci Omar Sey Latir mi nekkoon wala réew ma amoon taxawaay lool ci orchestre bi yëgle kaay gi naan man Ibrahima Makodou Fall yëkkati ay kàddu ci moom yu rafet di ay kàddu yu seede ay waay seka dem na ka woyen Samba Allaar dem na waaye ay woyam di fi jóg ndax kat saa su nekk rek muy dëppoo ak jamono ay ñun fu nu jëm ci lii yëgle kaay gi naan man Sénégal wax leen am mbaam indeeti na aw jee yëgle kaay gi naan man mbaam indeeti na aw accident ay waay accident gaa nga xewe ca yoon wiiri ngara war a yëgle kaay gi naan man minicar bi ci jëmi boppam am mbaam la doon wattu di ko moytu rek dal ci ne wax ci kaw ab camion remorque wópp la amu mbëkkante camion remorque ba métti yëgle kaay gi naan man tax laa la wax ñaari li daal di cee faatu yëgle kaay gi ne kenn ka ci jëmi boppam élève la seetal lii ak keneen yëgle kaay gi ne moom kay mbir mi metti na ba àgg ci lool moo ñun fu nu jëm ak tali bi le duñ ci wax kañ la ñuy am solution mbaam du indi woon na fi jee dëgg la indi waat na ko fi te boo wattuwul dina ko fi indeeti buñ ci jëli ci dogal waxi coowul foo biyee li ci réew mi askan sunu gaal ndax des na ci jëli dogal kay jëlees nañu ko ci kay ubbil yéene kaay bi jël koo tax ñu ngoy ki nga xamante ne moo ne fa Touba yëgle kaay gi ne waa ji ci jëm boppam jibaala sant moom la ñu jàpp ak 3,5 millions de francs CFA yoo xamante ni lépp foo biyee la tey ñun fu nu jëm ak réew mi askan sunu gaal li xew ak xewaat ci réew mi te war nañ cee wax de yëgle kaay gi ne ñaari fan ñett ñu ni di xaru na waaw gi de takkati na boppam ci baat sa ndaamtal boppam yëgle kaay gi ne xaru wóop yëgle kaay gi naan man moom kay mbir mu ni mel yéeme na te doy waar man de ku dem ba am njaboot tey jigéen noo mën a xaroo takk sa bopp sa ndaamtal sa bopp nga faatu ba fi sa njaboot lii jara waxtaane yëgle kaay gi naan man moom kay mbir mu yéeme na te doy waar ma nga xewe ca mbaan ci village bu ñuy woowe Barjal jamono ji ak lu mu métti ci yow waroo xaru da dul solution de yëgle kaay gi naan man ndax xam nga lu yees peq ci li nga xamante ne moo jëm ci wàllum fond Covid 19 gi la ma ne ko lan coronavirus gi ci jëmi boppam ma ne ko état bi nguur gi fi teew ci jëmi boppam jot naa récupérer waaw laajaat jot jël nangu lu toll ak 5 milliards de francs CFA bu nu fàtte nanu fàttaliku ni mbir mi ci jëmi boppam 1000 milliards la woon gestion 1000 milliards ba léppay leer naa ñi ne aw bëccëg doxantul ñu dem fa Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar yëgle kaay gi ne ca tribunal ba ñoo ngi fa doon àtte benn booy boo xamante ne laa la wax depuis 2021 lañ ko dencoon làq ko jalt bi dugal ko ci kaso bi lee lan moo ko waral yëgle kaay gi naan man jéema viol maanaam séq ak koo xamante ni laa la wax nanguwul ay seet lii rek waaye ci jëmi boppam laa wax dañ ko doon gisé yëgle kaay gi naan man bi nu nuppee nag mu daan ni man nag li ma bëgg mooy fi mu toll ni tembe ñu may ma jabar soxna ci jëmi boppam laa soxla ndax lan mu naan damay bañ a delluwaat ci mbir mi la bëggatuma séq ak kenn te nangu ko ba mu tax nag faaw ma am jabar ëpp la bu dee ni mooy solution ngir nga bañ a violé kenn de say mbokk nañ la ci dimbali te jàppale la ci looloy dëgg wax na la mu bëgg di ay ñun fu nu jëm ak réew mi la réew mi quotidien borom équilibre notre kilo doon naan ab jaaykat ci jëmi boppam la ñu fekk mu faatu ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar ci ab boutique am ñu seeti wal fajri quotidien mu indil ma photo Macky Sall mi fi woon njiitum réew mi askan sunu gaal yëgle kaay gi naan man démission yu métti yu doy waar lañ si nemmeeku ci biir APR gaañaa ngay baax moo ndax APR day bëgg a faatoom lu xew lii jara waxtaane parti au pouvoir bi fi woon yëgle kaay gi naan man ña fa bokk na ngay démissionné lu xew tur bi yëgle kaay naan man waxal ci réew mi askan sunu gaal gi lee ci jamono ji nga xamante ni laa la wax gaañaa nga ca Dakar Arena di bëgg ko kontaan am na ñuy faatu ca Vélingara ci aw accident ci jamono ji nga xamante ni premier ministre ci jëm boppam Ousmane Sonko ak président de l'Assemblée nationale ci jëm boppam ña nga ca basket ba am ci ay élèves yu faatu ca fa nga xamante ni moo di ca Vélingara jëwriñ ji ñu dénk wàllum njàng ak njàngale wax na ci waaw du looloo am solo mer na ba futt ci mbir mi la te ma nga naan dinañ jël ay dogal ci mbir mi du looloo ci am solo nañ ci jëli dogal te mu gën a gaaw li ma la mën a xamal daal te ñu am ko ci ay information mooy waaja ci jëm boppam chauffeur minicar ba aw mbaam la doon moytu ni namax ci kaw camion remorque bi la démb laa la wax ba ca guddi ga daanaka am na ñoo xamante ni dañoo tàggatee ba yëgle kaay gi naan man ca fa nga xamante ni moo di ca aéroport ba maa la ko wax kan la ñu joxoñ baaraamu tuuma Air Sénégal la ñu joxoñ baaraamu tuuma ndax seenu roppalaan ci jëm boppam ñoroon na war a yóbbu ca suba mbir mu tardé ba nu guddee fa seetal lii li ëpp ca ñoom jëman ca Abidjan yëgle kaay gi naan man ba nii timis di jot kay jógewun fa Kousanaar yëgle kaay gi naan man ca boori Tambacounda ñoom ci seen jëmi bopp nag seen jafe-jafe du leen lu dul am ndox munu gonjox seetal lii da ngay seet lii kenn ne la watul ba yandoor yëgle kaay gi naan man metti lool kay ba àgg ci lool ndax ñoom ci seen jëmi bopp laa la wax xaaju guddi la ñuy jóg ngir mën a root ku biddante boo xëyee doo gisum ndox jógal ci lool ñu wax ci wàllum weq jiital gi lée yëgle kaay gi
gi naan man kaay ma xamal la ca sulli dóor ga ca la ñuy wax yëglekaay gi naan man footballu suuf ba bii sukkoor sunu gaynde yi ci jëmi boppam qualifié nañ ca la nga xamante ni moo di quart de finale mondial bii sukkoor gi lee yëglekaay gi naan man gaynde yi ci jëmi boppam jom ak fulla ak fayda dëggalees nemmeeku ci ñoom te itam nag moom lañ fa wone yëglekaay gi naan man moom kay ku ñu dajeel fexee su let lu ëpp ci ay bal ni kon nañax ci seeni camp ay waay ñu wax ci wàllum jaagiruur gi lee yëglekaay gi naan man Modou Anta nee nañ ko nañax ci suuf lii métti na ba doy waar ci waa Cees kaay benn dëkk ñaari gaar ñépp a sëngëm démb maa la ko wax moom Modou Anta ci jëmi boppam de mérité wul de xeex na ba fa xeex yem lépp lu combat bi laaj def na ko dawul arrièreul taxaw na dëggal boppam jot naa koronteeg parees yëglekaay gi naan man rokkas lu ne def na ko moom Modou Anta yëglekaay gi naan man defate di prince yëkkati ay kàddu naan coup bi ma jël ci R4 ba mu teppi ko ci jëmi boppam nii laa ko bëggee woon taxawaayam ci làmb moom prince gën a baax yëglekaay gi naan man moom koy fi mu toll ni tembeeg menn mbër daanaka du ko bañati niru na mbër te am na taxawaayu mbër moom prince mi lee yëglekaay gi naan man moom koy bu gëmee boppam lu ne manes na ko am ci làmb ku daan Modou Anta mi nga xamante ni daan na Zarko moo ku lay bañati ci làmb jile moo ma jaaxal booy prince am nga doole yokkal sa bëre ak sa xeex hey su boobaa dinañ gis mbir kaamil maa la ko wax sëy latir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel jàkkeen jëf jërë ngeen jëf jàkkeen jëf mbokk yi xarit yi dëkkandoo yi ci topp geeg teewlu gi bàyyi gi ngeen di bàyyi xel revue de presse bi également maa ngi ko doon wax léegi ci njëlbeen Secka ndeysaan wuy ji na boromam Secka nag nekkoon koo xamante ni daanaka léppam Thiès Info la ko doon defee donc muy son yeeg single yeeg clip yeeg yëpp man mi sax am na ci clipam boo xamante ni bokk naa ci muy daan sa doole man bokk naa ci boobu le clip donc léppam Thiès Info la ko doon defee kon nag ci sama kàddu waa Thiès Info yëpp ñoo ànd maase booloo di ko jaale moom Secka ñu ngi koy jaale population bi yëpp Sénégal yëpp lañ koy jaale parce que nekkoon na koo xamante ni ay woyam da doon jàngale li mu woy ci Samba Alar ku ne bàyyi na ci xel donc ba léegi nii woy wax du fay ba léegi nii nit ñi dañ koy utiliser ak itam day jariñ parce que ba léegi ni la mu doon woy jugagu fi donc kon Secka dem na ndeysaan wuy ji na boromam jébbal nañ ko boppam ca armeer yi ya ca Grand Thiès bu Thiès wax dëgg yàlla ñëpp ko ñaanal te itam ñëpp a seede aw seede wu rafet ci ñoom waaw ci commentaire yi gars yi na ko ñëpp ñaanal ñu joxante dig daje kon ba suba ak jàmm laata boobu nag ñu indi xalaas ma waaru bi ma nuyu bëggee sama soppe yi xarit yi dëkkandoo yi ñëpp rek bàyyiwuma kenn Serigne Abdou Salam Sarr kenn la ci man manka bigi di ko kontaanee di kontaan ci képp ku ñuy bàyyi xel voilà kon ñu dem directement ci classement waaru bi waaye lii nag soxor laam lu mu doon nag lii nag du ñu ci wax aw fas woo xamante ni deful la waxu la nga takk tànk ya dagg bopp ba daa di koy faat nii xañ ko borom fas wee wax déglu leen waaye yii nag Sénégal gii nag nii lañ koy bàyyi déglul doy waar daal démb daal lañ ma woo ay 0 heure yooyu noonu ne waaw fas bi dañ kaa rey ma ne ko rey mu ne ma waaw mu ne ma ne ko kan moo ko rey mu ne ma kenn xamul ku ko rey booy bi mu ngi daan yesi beneen booy bi moo ma ko wax ci booy yi ma ne ko booy bi di daan yesu mu ne ma waaw ma ne ko lu muy daan yesu kan la joteel mu ne ma jotewul kenn dañoo rey fas bi ma ne ko rey mu ne ma waaw ma ne ko kan moo ko rey mu ne xamuñu ko ma ne ko balaa ngeen koy suul baa leen ba ma ñëw Jurbel laa jógee. Jurbel nga nekk. waaw Jurbel laa jógee ay 4 heures laa jóge foofu presque ay 6 heures laa dugg si Dakar waaw. nga ñëw gis situation bi yow yaa ko moom. man maa ko moom waaw. kan nga ko joxoon. sama rak bi maa ko yoroon. sa rak dafa amoon jafe-jafe ak ñi nekk fii wala. non bi ma ñëwee nag laaj naa ko kan nga joteel ci gars yi loolu laa ko njëkk a laaj mu ne ma jotewul kenn ci gars yi mu ne ko kan nga mujjee yóbbul ay bagages ci gars yi da nga amoon moom problème mu ne ma déedéet amul kenn problème fii nii ci gars yi. amul kenn problème. waaw. alors fas bi fan la jógee ñëw fii. fas bi mu ngi jógee Diourbel fi ñu wax Ngoye. waaw. mu ñëw Dakar fii di liggéey. waaw mu ñëw Dakar fii di liggéey. fii la des wala dafa doon delluwaat. non da doon ñibbi tey la waroon ñibbi sax. tey la waroon ñibbi waaw. ki def li ni mel dafa yéegoon loolu wala qu'est-ce qui se passe exactement parce que ni ngay waxee nii mënuñu comprendre lan moo xew dafa amoon jafe-jafe ak ñi fi nekkoon wala lan moo xew. exactement nag man xam nga gars yi li bari ñoo fi nekk ci jotaay bi mais xam nga ne booy ñibbi ay programme yooyu mun na am peut-être nit jóge fee ne xam ne da ngay ñibbi
peut-être muy programme yeneen programme yi nit yàlla xam daal. maanaam kii def lii dafa njort ni fas bi day delluwaat Diourbel mu profité faat ko. loolu laa jàpp man moom loolu laa jàpp waaw ndax lii moom exactement lii ñaaw na trop. waaw lii moom bi ma juddoo ba léegi lii mosuma koo gis moom lu ne gis naa ko mais lii moom mosuma ko gis waaw. alors bi mbir mi amee est-ce que woo ngeen la police ou la gendarmerie. waaw bi ma jógee Diourbel ñëw fii nag damaa def direct bi ma ñëwee fii nii damaa njëkk a laajte kan moo njëkk a gis fos bi bu muy dee ñu woon ma ko ma laajte kan moo ko yoroon démb ak heure bu mu wàcc fii nii ñu woon ma ko ma boole ñoom ñaar yóbbu police gendarmerie bi. waxoo woon sa rakk moom moo yoroon fas bi wala démb ki ko yoroon du sa rakk. non non moog beneen fas bii laa yor benn booy bi beneen fas bii la yoroon bii nii mu joxe ko bii nag bi ma ñëwee démb dama laaj ku ko yoroon après ak ku ko njëkk a gis ba muy dee ñoom ñaar laa boole yóbbu si gendarmerie bi ñu def enquête. alors boobaak léegi est-ce que enquêteurs yi ñëw nañ fii pour def fii xool situation bi wala. waaw enquêteurs ñoom ñëw nañu fii ñëwaat fi. lan moo nekkoon seen réaction. ñoom ñëw nañu fi boo def kii seen enquête yooyu waaw xool seen photo yooyu dem. amul ñu nu woo pour déglu leen ci mbir mi wala. ne extra bi nag ñoom rek lay déglu de mais extra bi nii gaañ bi woon na ma léegi mu ne ma après commandant bi nee na après mun ngeen koo suul. ana ñaar ñi yoroon fas bi comme ni nga ko expliqué sànq nga jël leen yóbbu leen li nga xam ne nag moo di ci police ana ñaar ñun actuellement. booy bi ci la bokk booy bi ci ginnaaw. moom mooy na fas bi dem. waaw non booy bi moom la fi bàyyoon bi may dem Diourbel mais moom moo jël fas bi joxe ko. ok léegi xaaral ñu déglu kii. booy bi frère nuyu nañ la. fay naa la. tur bi naka la. Mbaye fas wi nu daal di faat fii ci Dalifort yow yaa ko yoroon. waaw maa ko yoroon waaw. alors nan nga yëgee ni fas wi dafa am ñeneen ñu dox seen ginnaaw def naka tudul noonu. non man bi ma wàccee dem si guddi bi ma demee sangu ji ba jën di reer ba ñëw suñu kër di reer moom lañ ma woo téléphone ni ma ñëwal ci fas yi daa am lu fi xew. ay 22 heures yooyu. kon bi ñuy def affaire bi guddiwul boobu. non guddul boobu ay 22 heures yooyu jëm 23 heures. xanaa fii guddi si kenn du fi nekk. non fii amul garde amul gardien de. ñi moom fas yi aussi duñ fi fanaan. non duñu fanaan parce que man Dalifort laay fanaan waaw si noonu lañ ma wooyee ne mais ñëwal ci fas daa am lu fi xew si noonu laa ñëw fekk jab ju ñaaw ji parce que lii moom daw na yaram trop vraiment lii ki ko def mu jaakaarloo nag man di ma ko def sax moo ma gënal parce que lii jur la xamul dara noonu la fa demee. alors ca ginnaaw loolu da nga bokkoon suñu wuy ji woon yoon. nga ne. da nga bokkoon suñu wuy ji woon yoon enquêteur da nga bokkoon suñu demoon wuy ji leen. waaw demoon naa. lan lañ la wax. laaj nañ ma kan nga joteel ma ne jotewuma ak kenn mu ne ma kan nga mujjee yóbbu course yi ma wax leen mu ne da ngeen xuloo ma ne déedéet mu ne da ngeen amoon problème yéen ñaar ma ne déedéet fii nii garage bi bu mu daj aw ma fi kenn problème noonu la demee. loolu lan la laaj. waaw. après ñu wax lan lan. loolu kese lañ ma laaj de. bàyyi la nga dem. waaw. ana keneen ku nu dégluwaatoon encore. non. waaw man déglu nañ ma. waaw déglu na la ko. waaw. Cheikh bi nuyu nañ la. fay naa la sëñ bi. tur bi naka la. maa ngi tudd Yaya Ndiaye. Yaya lan nga si garage bi. waaw booy bi si man lay gaari man maa yor pàkk birig bi waaw booy bi si man la nekk booy bi daf ma abaloon fasam man sama fas dafa yokkoon saret bi tànk bi am problème léegi bu ma abalee fas bi nag ma jox ko mooy ki yor sama fas bi léegi kooku mu yore fas bi léegi ma xam ne booy bi ñaari fas yi mu yore dafa métti parce que dëkk bi neexul léegi ci laa ne booy man ko jëlal sama fas bi bàyyil ma jël sa fas bi ma yor ko en attendant comme que sa fas bi day dem nawet léegi bi ma ko joxee ma yor ko bi ma ko yoree léegi fas bi saa yu wàccee booy bi da koy indi yaa may dégg bu baax saa yu fas bi wàccee dama koy indi léegi nag su ma ko indee dama koy may ration après ñun ñu dem ñibbi léegi nag ba démb si guddi ñu woo ma ay 22 heures fekkoon maa ngi tëdd léegi nag beneen booy bi woo ma ne ma ñëwul fii am na lu xew ma ne ko lan moo xew booy bi nangul wax. kan moo la woo. Pape moo ma woo Pape tamit si man la nekk parce que sama kii pàkk birig bi foofu la ne
léegi nag pap bi ma woowee mu ne ma yaa ñëw ma ko lan moo xew pap nag nangul wax après nag bàcc moom woo beneen booy moom woo mu ne ma ñëwal fii nii fasu mbay bi dañ koo rey ci laa solal sama yére ma ñëw léegi nag bi ma ñëwee ma gis fas bi gars yi yeew ko takk baat bi fekk ndeke fas bi daa dee léegi après nag si guddi gi nag après ci laa dem gendarmerie si guddi gi bi ñu demee gars yi laaj ñu après ñu wax waa ji bind ne léegi nag suba ngeen ñëw léegi nag bu ñu xëyee tey fekk magam bi ñëw mooy ki doon wax Demba léegi nag bu mu ñëwee mu ne ma léegi il faut ñu dem gendarmerie léegi nag bi ñu demee léegi nag gendarmerie tamit def si tamit lu mucc ayib vraiment commandant Maris moom kàcce ngalaama parce que dañ ko woo mu wuy suñu léegi nag moom bi mu ñëwee ñu dem ñun ñëpp bi ñu demee ñëw ñu mu wax mu ne affaire bi nan la demee après ñu tamit ci la ñu expliqué comme li ma la expliqué nii ma ne ko fas bi bu ñu wàccee dañ koy yeew foofu bu ñu xëyee ñun dañ koy jël si léegi fas bi nag si guddi la ñu woo ñu ne fas bi dañ koo rey mu ne ñu ne waaw léegi nag mu laajaat beneen boy bi mu wax léegi nag commandant bi tamit indi otom ànd ak ñun fii ñun ñëpp mu xool mu photo mu jël enquête bi après mu dem léegi nag sànq laa ko woon man fas bi est-ce que mën nañ ko sànni mu ne ma waaw affaire bi nii la demee waaw. alors mu mel ni kat li nu gis wala situation bi nu fekkee fas bi mu mel ni du benn nit moom moo ko def. non du benn nit moom man gëwuma benn nit moo koy def parce que lu toll mala bii nii benn nit yow ko loolu mënul nekk. léegi nag booy bi tamit bi ma ko laajee moom borom fas bi ma ko laajee dama ko ni yow mbaar yow amul ñu nga jotel mu ne ma déedéet man ko dëkk ba amul ñoo fa jotel mu ne ma déedéet man ko temps yi amul ñoo fa jotel mu ne ma déedéet te wax dëgg yàlla tamit booy bi Jurbel la jógee si man la nekk sama pàkk biir fa la ne bu su biir génnee mu yab te booy bi xamee ma ko problème xamee ma ko tamit lu bon parce que man du ma ànd ak kuy bon du ma ànd tamit kuy def naka su te booy bi xamee parce que booy bi liggéey wàcc laa ko xamee kon nag booy bi mais lu mu la mënta def demal ba ci moom lii mais lii mala la xamul dara kon lii jëf bu ñaaw la nee naa ko nag guerre bi du yow affaire yi man la fas bi dëgg la yow yaa ko moom yaa ma ko jox mais man tamit dinaa xar sama tànk tubéy man li ma mun ak loo mun man tamit dinaa ko def parce que affaire man la gën a naqari parce que booy bi mënul jug kii mënoon dem di agressé wala def naka solo noonu mais moom dafa loolu dafay daan doolem nga ñëw nga jàpp fasam nga rey ko pour lan ban Sénégal lañ nekk ban réew lañ nekk tey booy bi tey bu ko fekk fii tey rek la ñuy wax ñu ne booy warul def lii wala booy bandi la tey fekk parce que yaa ko tooñ Sénégal xamul ku tooñ ku fay lañu xam te loolu ban réew lañ nekk fas bi isa xamul lu mu jar fas bi 500000 booy bi tey fa la amee 500000 léegi booy bi léegi bu am fas lan la def léegi mu dem sàcc wala mu dem naka sul noonu mais nag yàlla baax na dañ ko xojuñu ko daa laxasoom laxasu tëm en tout cas daal lii moom yéeme na te doy waar moom sincèrement lii moom metti na lool gaañ ñu joxoon ne di daje ba suba ak jàmm jërë ngeen jëf